allo waaw may boy naka safarisation gi yaa ngi ci kawam. waaw ñoo ngi waajal bu baax père. mais dëgg guma la de ana sama paasu màggal. waaw papa Suluxu nga baal ma nag ren moom xam naa danga ma koy jéggal quoi. ak coronavirus bi dama toogoon 3 mois liggéeyuma quoi. xam naa déwén rek incha allah maa ngi jéggalu bu wér nag. mais boy yëfu tas yaakaar yi mooy yan. màggal gi ren dëgër na de man sama boy yi may jox paas yëpp ren kenn joxuma ñëpp ma pon maa ngi mel ni ku dëgg dayu dëmm coo woote naa ba sama crédit bi yëpp jeex xaaral léegi ay vocal laa leen di jam si whatsapp bi boy yi ma gëjoon dégg yëpp dinaa leen vocal paasu màggal moom dinaa ko am. yow laay waxal gune gi faatu waxal sa baay Mor Njaay bu mu fay wifi bi de su ko fayee rek du baax na ma may ma envoyé vocal lijjanti paasu màggal ba pare ku bon la tàmm na saa yu heure bi jotee rek mu fay wifi bi xaral man ma commencé samay vocal. waaw Sadio Ndiaye moo fiis na nga def man la sa baay Suluxu mani paasu màggal lay majal ba léegi de soo mënee yónnee ñaari junni dina baax trop waay. ok merci mon fils. xaral ma teg ci doomu tur ji jigéen ji. waaw maa fii na nga def man la sa baay Suluxu de ma ne paasu màggal de amaguma ko waroo seetaan sa baay mu ñàkk paasu màggal de roof ma 15000 waay ngir yàlla. am na ku ma envoyé vocal de dafa mel ne affaire yaa ngi bëgg a baax de. la bi Suluxu bëgg naa màggali de abal ma foofu ñeenti junni waay. xaali xolal duma sa moroma rek leel affaire yi fii la buujo maa la gën a cate fuuf xam naa ni nga ma nag ndax yow sa làmmiñ baaxul nga ma de waaye yàlla boo am paasu màggal yow tamit. waa mais kon màggalu ren ji naruma dem nii way wallooy ay waa koñ bi génn leen seen baay Suluxu amul paasu màggal dikk leen dajale li ngeen am jox moo màggali xebuma téeméer xebuma ñaar téeméer woo leen seen baay ak seen ndey yi ñu cotisé dinaa tardé macaroni ak sauce yàpp yi de dinaa tardé macaroni ak sauce yàpp yi de